salaamaaleykum mbokk yi kon maa leen ziar bi leen joxaat seen wàccuwaay waaw man nag dama amoon benn question bu ma bëggoon a laaj mooy ndax ab jullit bu góor mën naa takk koo xam ne du jullit waaw loolu laa bëggoon xam ak tamit bu fekkee ne loolu mën naa nekk naka la ñuy takkee sëy boobu noonu ba tey it ma bëggoon xam ndax ab jullit bu jigéen mën naa sëyëg koo xam ne du ab jullit waaw maanaam koo xam ne jigéen la di ab jullit ndax mën naa sëy keneen koo xam ne du jullit kon loolu moo nekkoon sama question bu ko defee rek ngeen jàppale ñu si. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu mel ni ñoo déggandoo li sëñ boobu laaj te mooy ndax jullit bu góor mën naa takk ab ku nekkul jullit waaw ci mazhabul malik ji jullit bu góor sañ naa takk ahlul kitaab te mooy yahudi ak nasraani ndax ñooñee ku ci nekk suñu borom wàcce na ci yow ab téere ki ko sariya di tere mooy majusiya mooy ñiy jaamu xërëm baa ñuy jaamu jant baa ñu jaamu leneen waaye ñaar ñooñee nga xam ne sariya wàcce na ci ñoom téere sañ na leen a takk donte mazhab bi da ko sib na jullit bu takk ahlul kitaab waaye dagan na lim waxaatit mooy ndax jullit bu jigéen sañ naa dem sëyale ji keneen ku dul jullit déedéet du ko sañ jullit bu jigéen sañu te dem di sëyal keneen ku dul jullit ndax li waral mooy dañuy gis ni doom ji day topp baay ji moo tax kon jullit bu jigéen moom amul droit di sëyal keneen ku dul ab jullit niñ koy takkee nag mooy comme ni ñuy takkee rek ab sëy ci islaam kon fii islaam dañuy xool islaam ni muy takkee sëy dañu takk ko noonu wala